tëbërëb dina rëbëtëb science rëbtëb xool fu sori rëbtëb dina tëbërëb dina rëbëtëb rëbtëb gis nga baalu tëb ba ca kaw di rës déet du ne rës xaña boo dee rek day rëb rek di tëb di rëbëtëb. lu fi nekk tey sama rak toog kay observe est-ce que yaa ngi gis mais xoolal bu baax xoolal waa ji est-ce que yaa ngi koy comprendre yaa ngi koy gis nga ko bu baax. xoolal sa cours yi mi ngi bëgg a soof quoi depuis boobu ba tey toog tey observé rek xanaa tey action dina am man action laay wër. sama rak yow da ngaa tëtu il faut être patient. mais tey lan la ñuy observé. mbedd mi lépp du doore science sol te xool fu sori xool loo gis un homme qui s'en va. donc kon gis nga ah comprendre gis nga ko gis naa ko gis naa ko oui. boo téyee rek nga jox la bagage su ma téye nga jox ma bagage. oui kon baax na. téyel rek boo téyee ma jox Binta xanaa gisoo ma déedéet gisuma la woon lay def fii yow fii kan la. maa ngi lay xaar sama kër man suba sama yaay dama fa ma war a yónni de. sama yoon nekkul ci loolu yow da nga exigeant yow sa bopp rek. maa ngi lay xaar sama kër c'est fini. mais grand booy bi rafet na de kii kan la. sama esclave esclave. la way daanaka xale bi rafet na trop quoi. sama rak yemal fu mu la yem loo rek. Boy na nga def. Ça va? Ça va bien. Ça va alhamdulilah. alors xàmme nga ma. grand xam nga naa grand yaa ngi toog kër gi rek grand yow ku la xàmmewul. non boy yow depuis ma judd ba léegi maa ngi lay gis. non bu dugg si yooyu quoi. muy sa café affaire yooyu. xam nga lu ma indi fii ah. dama bëggoon fu ñu waxtaan quoi benn causerie bu ndaw entre yow ak man daal. causerie si lan. waaw dafa am benn boy bu ma gis fii si gàlle gi quoi mu intéressé mu trop quoi ma ne woon naa ñëw waxtaan seeg yow entre homme quoi. entre homme mooy lan. non nga jox ma ay renseignements si boy bi quoi xam nga. ban boy. mais boy benn nan boy la la kii. benn boy la bu jëmpi nii boo ko gisee taille américaine boy bu nice quoi xam nga boy bu mool. mais grand fii boy yëpp a mool gàlle bi boy yu mool a fi dëkk. mais boy Anta. Anta Anta est-ce que dafa am jëkkër. doo am jëkkër grand da nga bëgg Anta yow. waaw mais boy boobu temps yi moom boy boobu laay noyyee. mënu ma nelaw ndax moom gaañ. ah grand yow est-ce que am nga ñeent ak transo. mais boy boobu kan moo koy maye yow yaa koy maye. ban may laaj ay ñeent ak trente. non non xool renseignement rek laa bëgg. waaw d'accord grand man xoolal defal nag grand man su ma demee balay nettali am na lu tax xam nga man du ma sa nettali kat mais da nga bëgg nga dal grand yow booy boobu soo xam nga soo amee ñeent ak transo xam nga la moo ma jaaxal foo koy takkee grand parce que kooku kenn xamul fu mu dëkk kenn xamul mbokkam kenn xamul. loolu bu ko lijjanti man li ma soxla rek moo nga may jox information yi xam nga la parce que boy boobu dafa ma tere nelaw gis nga boy xam nga xale boobu. depuis ma koy gis ba léegi du ma lekk ndax moom du ma naan ndax moom waaw je ne dors même pas. mais grand kon yow Anta ngay kii yow grand grand ni ngeen day ak Anta nu mu day. boy gis nga yaa ngi may bëgg a yeb quoi. non demul boy noonu. non xool dama la bëgg xamal leen déglu ma waxal dama la bëgg xamal leen. gis nga man sama classe gi mais ñun junu wut ñu toll ñu naa. mais grand man ba ngay ñëwee. mais ay long et large la ñuy wut. man bi nga ñëwee xam nga la laa foogoon dama foogoon sa yaay moo la yónni. gis nga boy boo ko waxatee du ma sa morom. waaw mais grand yow tam ku la. non du ma sa morom dama gis Anta yow mais grand Anta ni mu day ak yow ni nga day. da nga ma xamul boo xamoon li ma xam gis li ma gis dem fi ma dem doo toog fii di wax yow yaay lan yow tu es un vaurien chômeur nga. chômeur. oui. grand moi yow man chômeur la mais je me vois mais grand yow amoo tus yow fii ngay toog ba ma juddoo ba léegi maa ngi lay fekk fii ngay naan café grand lan nga am moi je me vois et je l'ai fait 4 fois oui moi je suis pas comme toi hein grand. mais yaa ngi toog nag. toogal mais amoo ko. man wër naa fépp gis naa lu bare xam naa lu bare moo tax ma ñëw toog. mais da nga xamul nag. grand moo tax nga day. soo ma xamoon.
oh Binta vraiment tey kontaan naa quoi. oui te xam nga ma def surprise sax quoi. jërëjëf nga jënd nii seet si man ah. yow laay jàppale ci loolu yow tam. mais lépp jàmm. nice laa bi nga ñëw amoo problème ci yoon bi. non non amoo benn problème xam nga man dama laa déggoon seet si boobu ba tey. te yow da nga nekk benn waay ju baax. xam nga ma ne tey xaaral ma ñëw def tout ba ñëw fi gisante yow. non dëgg la mais xam nga Binta man boo gisee sax boobu ba léegi ma bëgg ñu toog mooy xam nga dafa am lu ma namm ci yow. te yow boo xoolee sama kanam sax di nga xam ne man dama la bëgg quoi dama bëgg ñu live lu neex maa yow. man bëgg naa sax mais xam nga. bëgg naa mais Binta boo bëggee da ngay mën bu bëggee faaw nga mën Binta man mais. c'est que xam nga lan dafa am benn waaju doy waar bi may génnal xam nga te waaju dafa yóbbu sama fit bi moo tax ma ñeme ma am beneen relation boo xamante ne nii mooy loolu xam nga. mais ban yow maa lay aar maa lay gérer bu ragal dara. c'est que yow da nga xamul de waaju ji dafa doy waar. non wuy ma xoolal. waaju ji fii ñëppoo ko ragal kenn ñemewul sax boo génnee ba yente moom sax daw dugaa ngay bëgg. mais man ragaluma ko. ragaluloo ko mais kooku bëgguma nga am moom problème looloo tax. non man sax bëgguma amoon benn problème. waaw kay man yaa ma ñor xam nga man li may wax mooy yow man dama bëgg yow lépp loo xamante ni yow sax yow maa la gérer bu ragal dara. xam naa loolu man tamit dama laa bëgg teg benn problème. bu ragal dara maa lay gérer. jaaral ni yow. te loolu sama gàlla yow. sama. waaw yow jëndal gàllam nga ay sa bësëg ci bis bi kii damul fenn yow yaay jënd gàllam yow jëndal gàllam bi laa wax nga naa may kii sa bësëg ci bis bi. balaa ngaa comprendre rek. waaw yow damul fenn. laay wax fekk ma gàll. du dem nga naa fekk ma yaay jënd gàllam yow looy wax. sama ak kenn fu tax. waaw yow taxawaalu jël ngay am looy expliqué nii. bàyyi ma dem xam nga kii taxawal fii nga naa may bàyyi ma dem. bàyyi ma dem ci dama ko ragal moo dafa taxawal histoire. doo dem taxawal. bàyyi ma dem wuy ma taxawal fii kii maa koy gérer looy ragal ni yow. yow kii xamoo ko de. waaye kii dafa xanaa capable yow xam nga ma xam nga ma yow. xam naa li ma la wax taxawal doo dem taxawal looy ragale doo nekk nan may dem kii du dara kii ni mu nekkee gars yi ñoo ko ci bàyyi xoolal soo ma bàyyee xoolal 2 minutes mu lijjanti ay problème am teg ko ne leen waaye yow di wax. je te conseille pas ça te jigéen jarul waaye bandi la. waaw yow kana xoolal yow da nga ragal bu ma expliqué affaire bi yéen a ragal yéen a tax gars bi ne fi di bandi loolu. waaw si da nga tàppat gars bi kay. oui mon grand. xoolal sa jàmm laa la bëggaloon comme bëggoo loolu ay ca waaye dina la jàmm paaka di tàkk. man jàmm ku ñu jàmm man et puis grand xoolal man bu ma waxti booy à chaque fois ma wax la ko bu ma waxti booy neexuma. góorgóorlu rek. ma waxti booy quoi nga may jàmm. waaye jàmm yow yaa ragal jàmm man xoolal ragaluma jàmm man ku ñu jàmm muy dugg da koy xool man sama dara fa dëgër nga may jàmm. xoolal wuy ma doxal sa dox. wuy ma kii lu la wax dëgg la. toogal ñu kii toogal ñu happiness la wax. taxawal wuy ma wax la taxaw ma wax la kii lu mu la wax dëgg la grand bi dafa capable mën ngaa génne fi ma créé la problème bu doo ji. man créé man du ma créé problème yëpp man la koy sip man xam naa li ma la wax. suñu laaj wuy ma ma may kii. dégg li mu la wax kii xam nga dafa ñamee te man dama ko ragal. looy ragal problème yëpp man la koy sip. looy ragal laa lay laaj yow looy ragal yow soo ànd ak man looy ragal. toogal maa lay yóbbu sa gaale maa lay gunge toogal ñegal suñu laaj ma may ragal yow laa neex kii day bandi du ci leen ma gën a bandi. bàyyi rek ma dem man xam naa li ma la moo wax. toogal bàyyi rek ma dem. Binta xoolal maa lay yóbbu sa gaale doo am benn problème yow la ma sa problème. topp ñëw suñu indi. mënutuma toog man li ma la wax rek bàyyi rek ma dem. da nga bëgg a dem nii. soo jiwul nañ dama yóbbu la da nga ragal bëgg ma laaj ni benn problème. nañ dama yóbbu la garaaw mais bu ragal dara de naka ci jàmm ñu def. rëb tëb dina tëb rëb dina rëb tëb rëb tëb rëb tëb dina tëb rëb dina rëb tëb rëb tëb mbaalu tëb ba ca kaw ni rës déet du ne rës xaña day rëb rek di tëb di rëb tëb